asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tegal waxtaan nga xam ne amoon nañ ko fële ca Touba yi mu nekkoon waxtaan woo xam ne dañ koo tàmbali woon ngir waajal ci màggalu Touba gi mu doon waxtaan woo xam ne rek du woon lu dul soññ ndongo yi ngir ñu xam ne dañuy taxawee ci màggal gi ak naka lañ koy waajale bu ko defee bu bi weesoo di leen dem ci kër Sëñ Touba gi nekk Arénal ak bi nekk Inca ñu def waataay yi nga xam ne moom la war a def muy waxtaan yoo xam ne dañ ko war a def waxtaan yu am solo ci liggéey Sëriñ Touba gi ak lu waral màggal gi bu ko defee ñu tegal leen ko ngeen déglu ko te ñuy sàkku ci seen ñaan bu baax a baax ñu àgg ci bis ba ak jàmm ba ñu ko sëñ bi bëgg ñu defale ko ne ñu ngi ziar ñëpp bu baax a baax jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah kon ni ko sëñ bi waxee te bàyyi moo fi jaar li nga xam si ne moo yëkkati dongo bi mooy li nga xam ne moom mooy waajtaayu màggal ndax na waajtaayu màggal bi bu ñu xoolee màggal Daaru Xudoos bi leen lay def incha allah kon màggal bu mag bi jàpp nañ ni le premier wala le 31 wala le premier jungul foofu du ko yàgg kon daanaka boo xoolee weer moo ci bëgg des ak i fan kon nag suñu ne bisu màggal boobu mooy suñ bis kon wax dëgg yàlla waajtaay gi sax waroon naa tàmbali bu yàgg waaye nag noonu la ko suñu gërëm bëgg tey la ko tudd kon ñu woote ñëpp rek parce que yéene tàmbale ci Inca waajtaay gi nag moom li ci am solo mooy ñaari pàcc rek la benn pàcc bi mooy pàccu finance nuñ koy gérer beneen pàcc bi mooy pàccu organisationnel nan lañ koy organiser fan lañ koy organiser togg yi nuñ koy doxale nanga kon li nga xam ne si ni moom moo ci gën a am solo te ñu toll ci nii man yaakaar naa ni mooy ndigal li nga xam ne si ni joxe woon nañ ko at mu jot te at mu jot ñu koy jox muy 30 euros yi nga xam ne si ne moom la ñuy laaj ci màggal gi kenn ku nekk loolu yaakaar naa ne ñu jógee ci détail bi ñi nga xam ne si ne ñooy kuréel yi war nañoo mën a tàmbali di saytu li nga xam ne si ne mooy loolu li nga xam ne si nit moom mooy organisation bi tamit fu ñu koy defee Arénal wala Inca yooyu tamit kenn ku ci nekk ci kuréel yi na commencé dox ci wàll waa Arénal lañ commencé dox di demandé salle ba donte demandé woon naa ko ñu ngi ci dox amaguñ ci réponse bu leer waaye waa Inca tamit nañ commencé def li nga xam ne si ne mooy seen wàll ci biir tamit demandé fi nga xam ne si ne mën nañ ko fay defee bu ko defee bu fekkee ne ku ci jàppale rek muy tawfeex kon bu ñu demee yaakaar naa ba nga xam ne si ne Arénal la jàppale am na beneen liggéey boo xam ne si ne moom lañ ci war a def ndax togg yi kon ci Arénal lay gën a jàppale ndax fa lañ koy defee waaye bu ñu demee tamit ba muy Inca tamit ñu xalaat tamit ñu koy organiser ba nga xam ne si ne togg yi dana mën a nekk Inca wala mu teel a pour teel yëpp mën a nekk kon daal ci ab gàtt daal li nga xam ne si ne moom mooy du lu bees def nañ ko defaat ko commencé liggéey yaakaar naa daal ci gàttal loolu mooy li nga xam ne si ni ci tënk loolu laa amoon ci lu muy ubbee ku ci am laaj ku ci am lu ñu leeral ak lu ñu bëgg a leeral yëpp ñu ngi ko defee lépp loo xam ne mooy taaral liggéeyu sëriñ ñu gën cee bës nan daal am na tool boo xam ne moom xam naa bu jëm si bis yu mel noonu war nañu ko tax rawatina ci ma si bis yu mel nii mooy nañu moytu ñu ñuy wax mbir ñaari ma saa bu nekk saa bu kilifa yi teew wala ñuy wax da ngay dégg toujours rek mënuñu ci dee bari suuf kon ñoo xam ne dongo yi woote wuñ sëriñ bi mooy woote dongo yi ñëw noppi liñ sëñ bi maanaam ngénte ko
kilifa yi bu ñu fi teewee ñu ngi misaal nañ leen teew ba xam ne kat kilifa dafa teew si jotaay bi saa su nekk ñu ngi def maanaam warmal jotaay bi war na kilifa yi nga xam ne suñu biir waaye léegi ñoom gis nañu ne misaal bi ñu ngi bëgg a def loolu si biir te loolu am na si yoo xam ne war nañu ko defee mais kenn ku ne looy def ci mbooloo xoolal ba xam bu ñëpp di defee yow ni muy defee waaye donc li si ko doon ñaar si masam bay di si ko wax noppal ñaar benn yoon sax du ko ci lu la suñu bopp ak baax si bari liggéey bi saa bu ñu gisee loolu mooy ñun ñoo ko sàkkal kon sëriñ bi dimbali nañu ba ñu doon ay murit waaye nag nañ ñu jéem a doon ñu jéem a murite doon murit ñu ko def bari na murite moom jigéen ko def la si jëm la say waxi la say xool jikko yi nag waaw li ñuy waxee dëgg moom bi su tàmm ko la koy wax ku la ko wax mu jóge baax saa bu ñuy déglu dañ ko wax ngir sëriñ bi kon ak jaral war naa feeñ ci sëriñ bi nga sëriñ bi jaral waaye nga déglu soo ko da ngaa bu cër bi mun muñ na ko ñëpp de baax te ñu mujj dañuy arrêté lañu mën a wax bu seer si waat nii nañ ci tàmbali jëm ci imam mag ndaje moo gis démb bari dem si sëriñ bi rek ana loo xam ne ndaje ñu am na si loo xam ne kii am na si loo xam ne kilifa moo ko démb moo bari dem si sëriñ nañ si bàyyi xel bu baax bu ñu nee tomb yi kat dañoo def tomb sàngam ne ko si luñ te ñàkk a warmaal la ndax ko ñàkk a xam rek si mbir mi ko def kuréel gi daal dañoo bëgg mën a so boo yëkkatee benn nangu nañu ne waaye dafa am loo xam ne dafa ñëw gën a mooy booloo nga def nangulante. dañ ko misaale sollicité na salle ba nekk arena yàlla na sotti li ci des mooy ne nañu sollicité fii salle incha allah dinañ dox jëm ci loolu bu soobee yàlla bu ñu doxee jëm ci loolu bu arena bu jàppalee yàlla na ko yàlla jàppandal ñu mën ko faa defee bii danañ ko sollicité bi ci gënal sëriñ bi yàlla na am. bu soobee yàlla danañ waaj dox jëm ci loolu incha allah wala yàgg dinañ dox jëm ci ko am nañ ko digal leneen li ci des it mooy li ngeen ñu wax ci xam ne donc bu nekk 30 euros war na la ci màggal loolu it bu soobee yàlla danañ dox jëm ci incha allah parce que yéen danañ dox jëm ci képp koo xam ne kii war na ko yëg bu soobee yàlla danañ dox ak sew yëgal la ko bu soobee yàlla defe naa ni loolu mooy li nga xam ne bii mooy moom lañ ko commencé wu loolu nga wax ci wàllu xewal fu ñu koy defee fu ñu koy jéeg yooyu defe naa ni mën naa gën a li ma xalaatoon mën naa ñoo dem ba ca kanam rek ba suñu borom dañ xam ne fii kat lañu war a defee màggal bi su boobaa yeneen bu danañ ci gën a mën a fay waaye ndigal li ñu jox daal fas nañu yéene jëfe ko dinañ dox jóg jëm ci saal incha allah dinañ dox it ci doo nga yëgal leen liggéey bi bu soob yàlla leen ndigal li jotaay bi fas nañu yéene jëfe ko incha allah bismillah asalaamaaleykum ñu siyaare ñëpp di baal wax ñëpp di baal wax ñëpp di sant bu baax nag sëriñ bi day jóge ci jotaay bi ci soññee bi ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñu fekk si fii ñu wax lu jëm ci liggéey sëriñ bi nag nga xam ne moom la ñuy wax foofu suñu dugub bi daanaka jiwriñ wax na ko ba noppi waaye daal li ñu ci dolli mooy ñun moom ñoo ngi fi di dongo sëriñ bi am suñuy jëriñ muy yéen di jëm ci magal bi lépp ndigal bi nañu indi rek ne nañ doxe ci noonu incha allah dinañ fexe dox ci noonu dañu ko sëriñ bi soobee muy nag muy arénal muy inca muy fu mu mën a doon daal li nga xam ne moom dañuy doxe daal nañ fexe rek ñun fu mu amee fu baax mucc ay fu baax fu ñu mën a màggalee sëriñ bi bañ mën a doon inca wala arénal wala fu mu doon fu baax ba tax na foofu sax moom wax dëgg yàlla mën naa ne li ci war a wax yëpp sëñ Modou wax na maa ngi jégalu waaye xanaa bëggoon cee kii rek li ma bëggoon a misaal rek mooy li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la taalibe bi war a doxee màggal gi nag moom may sàkku tamit ci ndongo yi képp koo xam ne da ngaa waaj pour dem su fekkente ne da ngay dem bu ñu jëlee responsabilité jox la ko balaa ñu laa jox responsabilité na nga wax ne da ngay dem moo gën ñu jox la responsabilité wala nga gàntal liggéey bi jox la responsabilité ba ñëpp basé wu ci yow nga bàyyi ba màggal gi jot nga ne da ngay dem ñi nga xamee ni dañuy forcer màggal gi nan def nànk ndax sëñ Cheikh Saliou wax na daaw ne gars yi ñëw nañ di ko ziar jox ko alal ju dul jeex ñu ne ko Mbàkke kat danoo bëgg nga ñaanal ña ne ca dëkk bu déwénee ñoom ñëpp ñu màggal si mu ne leen
nu mu gën a sori mu gën ci liggéey sëñ bi te sëñ Tuubaa liggéeyam yëngul Tuubaa rek mu ne lu nu gën a sori màggal gi gën kon nag nañ xam ne fu nu sëñ bi màggaloo foofu la bu fi kenn forcé bu fi kenn lepp bu fi kenn defloo mënul fu la sëñ bi màggaloo foofu ngay màggale wàllu daara ji nag muy teewlu gi ak ñàkk teewlu gi ci ñun la ndax dañuy bàyyi njàngaleem sëñ bi teg ko fële nekk suñu bëgg-bëgg bopp sëñ Tuubaa ay téere da koo bind di yar ndongo yi yooyu nañ koy indiwaat ci daara ji di ko waxtaanee nit ñi am na ñu fi mokkal téere yi ndax ci ngi fi yeneen yaa ngi fi ñu koy jàng di ko wax nit ñi ñu koy déglu di xam li sëñ bi wax ci kàddu yi toogin weeg doxin weeg ndax bu fekkee ne da ngaa ñëw ci kër sëñ Tuubaa gi gis taalibe yu doxawuñ ni sëñ bi bëggee donc am na lu manqué loolu foog tamit mag ñi nga xam ne mokkal nañ téere yooyu ñu ñëw di ko wax ak ñun sama bopp nag laa ko njëkkee ci wax ji ci toogin wi maanaam yooyu yëpp daal sëñ bi daf noo créer daf noo defaral ba pare ñun nag ñu teg ko fële di jëfandikoo suñu xel bopp mais tant que ñu ngi sukkandiku ci lu ñu sëñ bi wax di xool téere yi di yër téere yi di jàng téere yi duñ juum li ko waral nag danoo topp suñu xelu bopp rek di dox te fu nu toppee suñu xel dañuy juum ndax loolu moo nu daal bëgg daal ñu indiwaat téere yi di ko indiwaat ci daara bi bu ñu waxtaanee ba jàng xam ba pare ñu jël 15 minutes di ko waxtaanee téere xam-xam yeeg téere yar yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko ba fi kooku daal laa bëggoon ñu koy boolewaat ko ci liggéey bi li ma ciy dolliwaat muy wàllu yi ñu yëngu ñun ñi nga xam ne ñooy wàllu image yeeg yooyu bëgg naa ñun ñu bàyyi ñun ñu dajee ñun suñu biir ñun ñu waxtaane ñun liggéey bi ñun loolu moom mooy sunu sas ci màggal gi li ci des nag moom ñu bàyyi ko gars yi jàngkatu xasida yi ngeen teel a waajal màggal gi yéen dégg ngeen bismillah sikru la asalaamaaleykum ñu ziar bu baax te jégalu waaw daa mel ni buñ déggee comme ni jëriñ ñi tàmbalee daa mel ni mën naa bañ a doon loo xam ne lu yenn temps yu bari ngay bari ndax comme ci tàmbali bi lañ nekk li nga xam ne mooy li ci ëpp importance mooy ñaar yooyu sëñ doo nga cité loo gën di jege muy dem lu ci yokk waaye fi mu toll nii yaakaar naa li gën a ëpp solo fi mu toll mooy ñaar yooyu sëñ doo nga tudd muy tàmbalee laaj sas yi ak tàmbalee wut barab yi ñu koy fàggoo jàpp na ne kon loolu moom jël muy jël yenn kii yu bari yu kii kon naa dox jëm ci daal jàpp naa ne mooy li tëdd solo fi mu toll nii maa ngi jégg lu baax a baax waaw man nag naa kon salaamaaleykum Touba di seere baax mbokk yi Touba lépp comme ni ñu ko misaale si kàddu ñi si kanam jiw ñi yëpp rek comme ni ñu ko misaale daanaka kàddu ji muy gudd ndax wàccaay màggal gi dañuy misaal daf mel ne kon jëwriñ daal na joxe ndigal waaw man def muy fàttaliwaat rek maanaam jëwriñ yi mooy comme ni ñu ko daan defal day misaale ndax daaw daf mel ne am na benn problème bu ñu si dal dem ba màggal gi des benn fan ñaan marché yi am nañu ko doon laaj te itam marché yi dafa bokk si farata yi daal ñi fay dem ak ñooñu ndax dafa mel ne chaque bu ren màggal am nañu fa jëriñ daan yebal ñu koy laaj ak yooyu kon loolu lañ koy fàttaliwaat sëñ Ndongo yow si yaa fi nekk gun ci wit maanaam wàllu marché bi nga teelawut ñoo fa teg ñu toll seen dox jëm si comme ni ñu ko misaale te itam comme ni ñu ko misaale maanaam sas yi dafa nekk ndax boo seetee mboolem mi gën néew saa yeneen ndax ñii ngi tàggoo am nañu jot a dem am ñi kon ñu ko bàyyi na nga misaale nañu daal teel a jublu képp kuy tamit maanaam nga bàyyi ko saw sas maanaam fexe ci maanaam tamit maanaam teel a fàggu béréb bi comme ni ñu ko misaale bàyyi ba kat na jël na ci mel ñu naan am benn sal jàpp ndegul loolu ci maanaam nañ fexe ba mu daal wàllum toggukaay it maanaam lu soxal wàllum doo ngay xidma yi la ci ko wax ci bi maanaam fu ñu ko mën a defee xam naa bàyyi na nga sama dafa si positif ndax ñu ngi la jëntal kër gu ñuy këru xidma gu ñu toggee kon sant bi ñëw ko nañ nga jëmee defee palma wala noo ko yëgee rek ñaar koy def noonu maam yàlla ci da si am solo loolu woon si jot comme ni nga ko misaale ci mit jotaay bi si am solo la war na si jiba tey bàyyi yooyu mbir bi nag da ko bañ a tënk si benn barab wala si ay yooyu ndax it bari na maanaam message waaye dañoo ko si fu leen giidee leen kaay bàyyi xel fii mooy yoon bi kon loolu tamit nañ ci gën a taxaw bu baax a baax comme ni ñu ko misaale ndax bu ne incap aranal war nañu wax ne palma dañu faa sàkk ab saal ak fu mën di sàkk bu demee noonu kon loolu tamit maanaam lu jël misaal maanaam mooy doxin bi war na si jiwaa Mbàkke ñoo xam ne liggéey bi rek du benn barab rek nañ ko gën a yaatal bu baax a baax ba ñëpp gis seen bopp te ñu xam ne
saa bu ne jëwriñ rek déedéet jëwriñ doxul de bu doon jëwriñ képp dara du dox barke Sëñ Tuubaa Mbàkke waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax jëwriñ mooy autour képp la waaye ñiy dox sax Sëñ Tuubaa xam ne sax duñ feeñ si mbooloo mi ndax boo seetee démb rek bi ñu bëgg démb rek bi ñuy def alxames daal di feeñ ne fa jëwriñ jëm si yaakaar naa tey si mbooloo mi bañ fi misaal wala yaakaar naa bi ñuy li si xam-xam yi sax kenn boolewu ko sax te bañ fay sax xam-xam bëgg démb feeñ na fa loo xamante ni maanaam mbett ne donga yëpp mooy comme nañu misaal rek mooy comme nañu yaatal liggéey bi di gëstu donga yi kenn ku ne ndax dama naan bari na nit ñu jox ko mbir mu jàpp ne day moom képp ko man fekk déedéet jum na de barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ñoo ko dàq foofu ñu ngi si biir te toog tañ tel nag moo ak moom nag waaye nag xëy na dafa jotagul nag waaye kon ndax jotut kon ba ñuy gëstu gaa yooyu ba xam déedéet bul gis Baye Fall bi muy resté mu ne waaye Baye Fall bi resté sikkar dong noonu déedéet barke Sëñ Tuubaa Mbàkke kon nañu gën a yaatal liggéey bu baax a baax nañu bàyyi bu benn waaye ñëwee toog fële sol pantalon wàcceetu ko yam déedéet Fall bul ne Baye Fall kii day taxawalul wàcc déedéet loolu du liggéey bi Baye Fall mi day teel a ñëw sol balet bu rëy demul fenn jëmu fa bu nga xoolee balet bu rëy bi déedéet kon nañ duggaat si biir mbooloo bi di xool ñu nekk si biir si rawatina tu tànk yi waaw di leen fexe maanaam xamal liggéey bi naka lay doxee tey bañ rek bu ñu wax ñu ne benn waay bi wax la rek déedéet benn waay bi wax déedéet nañ ko jéem a safal mbooloo mi mu gën a ñëwee mbooloo mi barke Sëñ Tuubaa Mbàkke waaw li nga bàyyi noo ko misaal rek wàññi tax jëm ci rek maa ngi moom yàgg nañ koo fekkee yàgg nañ koy teewe yàlla nañ Sëñ Tuubaa gàttal rek maa ngi mos a jaar rek maa ngi gi daaw leen balaax di leen baalu àq ci am yu bees mi di leen ñaanal leen jëwriñ yi ci barkeb Cheikhul Khadim liggéey bi ngeen tàmbalee bañ fekk leen ci ngeen gën a am kattan bu ngeen ko defee xanaa rek fii maam xaalis mais daaneel la ñuy tàmbale cof ci foofu ndax dañuy tuubal jëwriñ yi ndax jëwriñ tuuti ma ndax day tarbiya ndongo sëñ bi du jël ko mat jiital ko fi ñuy rawantee rek mooy nag ca dal ga jëwriñ sikkuwul nit la waaye nit moom day juum boo ko nattee ci sa bopp bu boobaa danga koy mën a jàpp ne ki yëfi nit sikkuwul di tudd jëwriñ ba pare na li ci tegaat am na koo xam ne day def loo xam ne day teewloo maanaam man maa ngi koy tuub man ci nopp yi ma ko déggee di ko tuubaale li ndax xam naa ne tolluwaayam lay waxe waaye jëwriñ tuutiwul ndax sëriñ bee ko tànn magum taalibe nag am na ak magum taalibe xëj na nag moom magum taalibe la war di wax kon magum taalibe nag bu ñu koy wax mooy ki nga xam ne danaa jiitu ci waar bi magum taalibe nag mooy ki ngay xool di xeeb sa waar te ba léegi tekkeegul mu jiitu la ci waar bi foofu bu loolu wéyee ah ñu xam ne bés bi ñuy waajal ni tamit di màggalu Tuubaa gi bésu iid la bésu feet la ndax bésu ndam la ndax moom dafa demoon liggéeyi ñëw balaa muy dem la amoon maanaam victoire balaa muy dem ndax xam na ko lu jiitu kon ñoo xam ne bésu feet la ñii moytu yenn yi di mën a gën a ixsaanal ci di ko gën a mën a muñ ne ndax yenn yi dañ koy nangu ngir jëmbi ku tedd ki rek ngir bañ cee moytoo mer wala di ci merloo nit ndax wóoru xam lépp a ciy rax xëy na nag ñun danañ gisante ñun ñetti neen waaye lépp a ngi te Bàmbaa ngi fépp nag Bàmbaa ngi partout comme ni ko jëriñ waxee léegi rek mun nañoo gëm ne sañ nañ koo wax itam te ci suñu gëm-gëm la ñuy waxee ñi fi nekk wàcc fee maanaam bu ñu waajee màggale bu ñu waajul màggali ku tedd ki moom tànn nañu fiy màggalee ba noppi kon dañoo nekk ci waaram kon sañ ñoo wax ne ay tànneef lañ ci biir tànneef yi nekk Sénégal ñoom ñu nekkal ñu fa ñun ñu nekkal leen fii kon ba léegi day taxawaat ci Bàmba fépp ndax Bàmbaa ngi fépp à travers le monde entier kon Bàmba merci wasalaam. xam ne ñu ko xoolee ba jàpp ne noonu la rek ñoo waaw loolu daal lañ amoon ay kàddu yi ci misaal bi li ëpp solo ci misaal bi rek ñun ñuy toog fii na ngeen jàpp ni yéen a ñun la liggéey bi war waaye nag diggante boobu tamit téewut lépp li nga xam ne si ne mooy dox war na di dox lépp di dox li nga xam ne si ne lépp li nga xam ne si li nga xam ne si ne moom mooy demandé salle bi moom def naa ko kon li nga xam ne si ne moo ci ëpp solo mooy finance bi pour man finance bi moo ci ëpp solo te
te foofu moom daanaka sama maas bi daawuñu fi yëngu ci lu mu bari ñoom Baye Thierno daan téye ñoom Baye Khoudou sa daan jëndi. maanaam ni ko jëwriñ yi waxee rek mais sëñ donc am na lu mu leeral léegi ne maanaam moom xëy na màggal googu bu demee fekkee ne dafa dem Touba xëy na du ko fi fekk te am na ñu jokkaloon ci liggéey bi ci wàllu liggéey bi sëñ Mor Fall nag mu ngi fi sëñ Cheikh ak yeneen dong yi nga xamee ne ñu ngi ci dëkk bi te ñoom ñëpp li wértu wóor mooy màggal sëñ Touba gi ñor na leen ni ko sëñ Xaadim waxee Baye Fall waxee ko noonu maanaam li am solo rek dëgg-dëgg mooy yaatal mbir mi boo gisee ñuy woote di daje nit ñi kenn ku nekk ci noonu xam nga ni am jot amul waaye su fekkee ne dañ koy def ngir lan moo tax ñu di ko def mooy ngir gën a mën a jaxasoo ngir bëgg a mën a xamante ngir mën a jëmale liggéeyu sëñ Tuubaa bi ci kanam du loo xamee ne dañuy teggi nit maanaam loo xamee ne da ngay xaar nit ki wax ba mu wax rek pour nga dal ci kawam wala nga déedéet du noonu maanaam ndax am na noo xamee ne mbir mi warut a doxe noonu ndax nit ñi ay xel lañ yor maanaam li banque seen wóom yi bankul seen xel yi Baay Faal te ay nit lañu teg ci loolu des ko war a bàyyi xel ndax maanaam matadi gi leen yàlla binde moom faaw muy am te it maanaam am na noo xam ne bu ma ko waxee man damay defe ne man damaa mat ñi ci des ñëpp dañoo manqué te fekk demeewul noonu Baay Faal nit ñi kenn mënta tee ñuy juum léegi nag bi ñu juumee ba pare nag yow yaay xam ne tey jaam bi dafa juum dogal ko ngànt mais am ni ñu koy dogalee ngànt mooy xam naa saa yi de daa juum rek loolu ak ndimbal la Baay Faal am na noo xam ne nit ki boo ko satangalee yenn saa yi maanaam Baay Faal nit ki bu sol panloom sax mu wàcc amul ci moom yërmande yenn saa yi nga ne ko Baay Faal jox ko histoire parce que am na koo xam ne nag mu ngi sol tubayam muy wàcc te xamul li ko waral nee ko maanaam ñi ñu tëjoon ci prison ba ca Amérique dañ leen daawul jox seen tir seeni tubay di wàcc loolu ci lañ ko rey wala nga ne ko benn am na ci ñoo xamee ne maanaam ba ñuy juddu nañu juddoo moo jaaduwul yoon maanaam mu mel ne seen yaay daa bàyyi woon ab sëram ci masala bu ko defee maanaam moo tax maanaam ñooñu di def loolu ñaawalal ko ci benn fànn mu xamee ko noonu man koo bàyyi jaami suñu borom lañ Nazir Basir alayhi salaatu wasalaam lañ ko joxoon mooy xuppe ci biir xuppe googu mooy mbugale it moom la yàlla keneen kuy mbugale wala ngay xuppe ci biir foofu rek nga ko mën a teg mënoo koo teg feneen moo ne rek li mu koy def lépp yërmande kese la feese woon teg Baay Faal dëgg la mënuñoo tolloo yàlla moo ko nanguwul noonu yàlla ci boppam bu ko namee woon noonu subhaana sil izzati wal jabarut Baay Faal li sëñ Tuubaa di wax rek saa yoo demee ba defee ne maanaam yaa gën maanaam xaj bi sax ci masala booba xaj baa la gën sëñ Saam nekk na benn ku baax koo xam ne dox na ci diggante banag suuf di yéeg xaj bi di ñëw mu xamee ne bu continuer maanaam xaj bi dana dugg ci ban bi mu wàcc lu tax mu wàcc mu ni parce que maanaam fi mu taxee woon kawe na te léegi su fekkee ne tiim na xaj bi day mel ne moom moo gën xaj bi daal di wàcc dugg ci ban bi ba ay mbokkam di ko laaj lu ko waral loolu yooyu sëñ Saam da ko wax lu tax mu wax ko Baay Faal maanaam loolu yëpp sëñ Saam booleem li mu doon wax ba di ko nett li ci gaa yu baax yi na la leer na njàngale bi sëñ Tuubaa la maanaam sëñ Moussa Sall da ko wax maanaam murit maanaam sëñ Tuubaa dafa wax ne maanaam ku bokk ci man ay jaana ki jiit sax du ko rey waaw ku bokk ci moom du rey bi nga xamee ne rek benn donga am na jaan yuy ñëw ci këram di ko sonal di dàq njaboot gi ba mu ñëwee ba wax ko sëñ bi def na ko demal rek nee ko Ahmadu moom du tooñ borom te bëggul kuy tooñ ay waa këram jaan de boobu lañ ko mujjee gis yàlla na suñu borom bokk dimbali zahir lii ñuy def nii daa am lu ñu bokk te mënuñu koo séddoo te mooy Serigne Touba subhanallah am na ku ne lu ne soobu na ci moom li ñuy wax fàq maan sax xam adduna ba pare lu jiitu xam fi ñu koy jaar mbon yépp fenn fu nekk mu soobu ci ay lëgëm génn wuti Serigne Touba mu sóob ko ci dex goo xamee ne ba mu ko seppee da ko wane ñépp bëgg ko Serigne Touba rek ko man kon nag war na koy bàyyi xel
ki bon tey bul jàpp ne suba day bon de ci rijaalu laahi lay bokk te kenn du ca man dara Sëñ Tuubaa koy def moo tax képp koo xam ne gis nga ko ci biir jaan jox ko cër jox ko war ma li nu Seex Ibra jàngal bokk na ci loolu war ma koo gis war maa ko jox ko cëram lu ci am solo la li ñuy woote nii mooy maanaam su fekkoon ne sëñ Donga tey jóge dem na Touba sëñ bi man koo yor sëñ Modou mi man koo yor Maam Cerno mi man koo yor Baye Fall mi man koo yor sëñ Bada bee man koo yor te bu nee Baye Fall nañ leen bokk def nangam ñu ni ko Baye Fall nañ bokk def nangam lii rek la mooy mbir mi nañ bokk def nangam la bul xool ci kan la jóge bul xool ci kan la jóge ndax mbir yenn saa yi muy dox ña koy doxal Sëñ Tuubaa seere na boo moytu sax duñ toog ci mbooloo bi mais am nañ seen xalaat yu rafet danañ woote ba mbir may dox na mu gën a rafet te kenn du leen xam ci biir mbooloo bi yàlla na suñu borom bokk dimbali zahira nga baatin gën a boole xol yi ni ko Sëñ Tuubaa bëgg te ñu xam ne doomu aadama kenn mënta tee muy juum yenn saa yi nag suñuy jëf mën nañoo nax melokaan yi sax day nax nit ñi yenn saa yi ndax maanaam innahu alimun bi saati sudur ñiy jàngal Alxuraan danañ koy dégg dañ koy romb lu bëri suñu borom di ko wax lu bëri bu tuddee màggam geeg ni muy dafa naan innahu alimun bi saati sudur man xam naa li ci biir dënn yi te li ci biir dënn yi nag moom rek ko xam ku ko jéem a àtte ku nekk da nga sonn xanaa ku mu ko xamal te yaakaar naa am na ci loo xam ne diggante jaam beeg boromam la de du ko feeñal ndax ku maandu la moo tax su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan yàlla du xool ci seeni ila suwarikum walakin yansuru ila subhana sil izzati wal jabarut kon nag moo tax Sëñ Tuubaa naan ko yallaahu yaa muqallibal qulubi xallib qulubana anil uyubi uyub yooyu nag ci la rëy nekk bëgg àdduna fen jëw defe ne yaa gën kenn te gënoo kenn ak yeneen ak yeneen ak yeneen yéen ba muy dund uyub yooyu nag dama lay wax ne del jàng xasida goo dugg ñaar gi del ci xool baatu uyub bi googu nii waa na ngay génn xasida ko te doo ko ca fekk lu ñor Sëñ Tuubaa mu di ko wax ndax fa la ñuy fetee xol yi te xol bi moo am solo illa man ata allaha bi qalbin salim subhana sil izzati wal jalal liñ bëgg a wax daal mooy danoo tàmbali mbir waxuñu tey rek lay yam waaye nag bégte da ciy am mooy gis nga bi ñu waxee 30 euros yeeg nangam borom Pastef yi moom nekkuñu fi di ni mbepp di wax ju bëri comme sama classe bi déedéet dañoo commencé génn rek joxe ko foofu la jaam ñu war a dem mbir mi du waxi kese buñ ko doon wax ba suba ja te dara génn dara du sotti day leen làmb nañ leen di làmb poos yi di ko joxe loolu mooy liy doxal mbir mi yàlla nañ suñu borom dimbali nag ci barke Sëñ Tuubaa bañ man ko di ko joxe waaye nag yàlla na suñu borom dinu dimbali rek li nga xamee ne moom la ñuy wax ci sunuy làmmi mu nekk ci sunuy xol ndax alxuraan dafay wax ne yaquluuna fi alsinatihim maa laysa fi qulubihim loolu alxuraan a ko wax li may wax saa su ne rek man de mën naa naxe wane loo xamee ne am xëy na nekkul ca man waaye su ma ko defee it jaam ñi moom mën naa leen a trompé wallahi waaye azizul jabbar allaamul quyub kooku day xam ne li ci biir xol yi rawatina nag ki nga xam ne nag moom la ñuy liggéey nga xam ne dafa ne allama nii maa kaana xabla al xalq man kaana lii bi karamin wa tilqi man daal maa ngi tuub tey tuubaale mboolem sama mbokki donga yi tey ñaan yàlla suñu borom bokk nu dimbali ñun ñëpp zaahiran wa baatinan raxasal lu xol yi ba mu set wicc wicc mu def ñu doon ay muridu laahi saadix te nag lu mu man la moom muridu laahi saadix nag dañuy wax annabil subhaana silisa wa nabil tarkalla wa nabil mënu cee ñàkk pourtant ñañuy nabil yooyu nag yenn saa yi sax ñoom la ñuy jàppe dof yi nabil yi maanaam dañuy yor xel yoo xamee ne day xel ni lu rafet te sell te suñu waxul doo ko xam te soo leen gisee ci seeni melokaan ñoom ay dof la ñuy doon waaye suñu xellee rek boo taatanee rek xam ne wax nañ lu kawe
waaye loola nag nabi la koy dégg comme nabi ku dul nabi du ko dégg jërëjëf nabi kuréy bay ndamoo néegu ndeyam baaba sew tey ndamoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax kuréy bay ndamoo néegu ndeyam baayam bu baax nun nii nu sew tey ndamoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi wolof boo xam ni yaaram ya am ti ko dañuy feddilee ti cant ngir Bamba moo nu may nu jébbulu ànd ak moom ndekoon ba léegi noo ngi moy te yéefari ak naafiq yaa ngi di moy di way te nun noo ngi ci lislaam nun di waare ka sat di way ba far noo ngi wax loo xam ni yaaram ya am ti ko dañuy feddilee ti cant ngir Bamba moo nu may tey muy gaa yoo xam ne ñu bëgg lu baax lañ ñëpp xam nañ seen bëgg lu baax mooy ku leen xam ci daayira bi xam leen ba ñu tàmbalee daayira bi ba léegi wala ba nga leen xamee ci dëkk bi ba léegi seen laxasaay musta teggi foo leen fekk ñu ngi jaxasoo ak dongo yi la ñu yéene nag ñoom am nañ seen yéene yu kawe mooy li nekk ci seen biir te ñam ko ci Sëñ Tuubaa buñ sa ñoom kenn ku nekk da koy ñam boo gisee ñoom ñuy wax di soññee dara warul ko lu bëgg liñ bëggal seen bopp ci lu baax moom lañ bëggal ñëpp moo tax rek moo tax ñu soññ boole ko danañ jël seen alal jël seen temps jël seen lépp def ko ci liggéey bi ñooñu it ameel nañ leen gërëm ameel nañ leenu cant ndax ñooñu su fekkee ne téyewuñ woon loola kon du ñu egg si fii sax ñun ba di ko mën a jariñoo yi teg ci ndax su fekkoon ne maanaam rek ñi nga xam ne xamuñu naaju tàng xamuñu sedd xamuñu lenn lu dul saa su ne seen yitte yépp mooy kër Sëñ Tuubaa te loolu am na ci mbooloo mi ñoo xamee ne mënees na leen a seede loolu am na ci ñoo xamee ne xamoon nañ leen ci lu jiitu loola ci lu jiitu ñuy ñëw ci dëkk bi gannaaw bi ñu ñëwee ci dëkk bi loolu rek lañ fi nekkee am na ñoo xam ne ba ñu leen xamee ca loola ba léegi mosuñu cee deltu gannaaw ñooñu it ñoom ñooy jawhar bi ndax ñooñu su fekkoon ne ñoom nekkuñu fi léegi ba tëye loola ba mu mën a di dox ba egsi ci ñoom kon daanaka kon day daal di réer waaye ñun ñi nga xamee ne nag ñoo ñëw fekk si ñooñu nañ leen bàyyi xel bu baax a baax te xam ne lépp luñ ñuy wax rek suñu njariñal bopp lay doon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax ndax it yan maanaam li sëñ moo di wax saa su ne rek ku la déggul fexe koo dégg ndax ñëpp mënuñu laa dégg mënoo wax a wax ba ñëpp dégg la waaye li wér te wóor mooy ñi nga xamee ne maanaam seen seen tar ba ci ñiy raxas ndab yi bàyyi faal ñi nga xamee ne dégg nga maam am nañ yërmande ba nga xamee ne danañu gis benn waaye boo xamee ne dañ koy bëgg comme li sëñ Xaadim wax léegi bàyyi faal gis kenn koo xamee ne ca biti fexe ba mu ñëw mais buñ ko indee ba mu ñëw ci biir nañ fexe ba téye ko kon di ko muñal lu bari ak di ko wanu yoon rek ndax kat bu nu deful woon noonu ndax nun danañ fi mën a toog ndax kon li nu mën a ñam ci Sëñ Tuubaa kas néew danañ ko mën a ñam kon nag faaw yërmande ji mën a mënta ñàkk ndax maanaam faal yàlla na suñu borom yokku ndimbalam zaahira wa baatina ci barki Sëñ Tuubaa te it suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiitu liggéey bi yàlla sama borom guddal seen fan lool ñoom it ñu jëfandikoo wajaal saxiiranaa yu waqiru kabir wajaal kabirana yu'inu li saxiir kon nag nun ndaw ñi nan góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax te weg mag ñi waaye mag ñi ngir yàlla dimbali leen dee leen lu yërëm Sëñ Tuubaa ko ñaan waaye nag des koy doxe kenn ku nekk am sa wàll boo xamee ne da nga koy dox ca loola kon nag maanaam ca bayit woowu ñu mën a wahab lanaa adaaba wal mazaaya dafa mel ne mënta ñàkk mukk nit ki pour ñu mu am may ak ay may faaw mu am ay teggin kon nag yàlla nu yàlla suñu borom dimbali ci ay teggin ndax Sëñ Tuubaa maanaam da cee jàngale lu bëree bëri wax ci lu bëri te lu tey day nëbb sax ba nëbb maanaam nit ku bokk ci famille bu suufee maanaam ay tegginam mën na koo yóbbu ba mu yóbbu ba ku ko gis day defe ne ci famille bu riche la bokk bu am maanaam waaye nag ñàkki teggin dana waral yenn saa yi nit ki bokk ci famille bu rëy bu ñu fonk waaye ñàkk gi mu ñàkk ay teggin dañuy defe ne ci famille bu suufee la bokk yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal ci barke Sëñ Tuubaa te gën a boolewaat xol yi ci bëggante ak dimbalante ci barke Sëñ Tuubaa ak it pasteef bu mat sëkk ba li nu am ñu xam ne fii rek lay yem duñ ko yóbbaale waaye luñ ci dawalul suñu bàmmeel yi duñ ko ca fekk te lii ñuy def dajale suñu alal berdee la ko ay jaam ngir lan la ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa dajale suñu alal yóbbul ko Cheikh Sidil Muxtaar ngir lan loolu lépp boo demee ci alquran da nga ko ci fekk Seydina Ali Seydina Ousmane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaane na koo ñaanal ba bët set ndax lan alalam ju mu jël
am njëgg mu ñëw mu def lépp ci yoonu yàlla yonent bi di ko ñaanal ba bët set ko xool foofu joxe li mu lay wan Sëñ Tuubaa maanaam li gën ci mbir la ñu tànnal indil na ko moo tax bu daa li mu wax ne yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine waaye mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ñoom ñooy sunu bàyyi ci diine ndax ñoom lépp lu ñu amoon joxoon nañ ko Sëñ Tuubaa lu ñu am rek jox nañ ko Sëñ Tuubaa xoolal ba ci jumaa ji biñ koy taxawal bàyyi fa tey fi ñu toll ku fa julli rakka boo fa julli mag ña ko doon defar maanaam seen bu yool dana leen fekk fañ nekk te du yàq ci sab yool dara maanaam dafa am yoon wuñ ñu jaarale Sëñ Tuubaa mii ci jaarale nag da koo njëkke moom baatul xidma nan dugg ci biiri xasida da ngay fekk lu bëri mu ci wax ni muy liggéeyee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam baatul xidma moom kenn du ko def ci moom ba am na ci bay dule boo xamee ne daf ma caa neex lool mooy wasixtu bi baaxin sirtu abdan lahu bihi xadiman li xayril xalqi bil muksi wa shafi maanaam sax ci ak sellal ko ak doon jaamu suñu borom nga xam ne bayit woowu dafa boole la mu doon wax tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati maanaam bayit woowu day tekkiwaat loolu maanaam ci liggéey gi mu doon liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na sax ci yenn bayit yoo xamee ne day wax ne su fekkoon ne dafa fekkoon ko jamono sama lex bii laa koy lal mu ciy jaar bi jàll kon kenn du mel ne moom ci bëgg ki mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam joxoon ko léppam di ko liggéeyal waaye di woon ko liggéeyal ci li nga xamee ne moom la yàlla jël teg ko ci loxob rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy nubuwa gi ak risaala bi kon nag yàlla na suñu borom boo ko dimbali zahiran wa baatinan te wajal xulóoba naa ji daal ala tawaddudi bilaa tanaasuhin awma kenn ku ma fii xëccoon lenn Baay Faal yaa ko bëgg a jiite doxal ci kanam ñu ànd ak yow jàppale la lu am solo na dox ci kanam ku dox ci kanam nañu ànd ak moom jàppale ko ca la mu dox rek te di ko ci ñaanal yàlla na ko suñu borom defal ndam ca loola dimbale ko ca zahiran wa baatinan ci barki Sëñ Tuubaa maa ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi tey jéggulu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax tey sant bu baax ci mbooloo mi ndax nag amel naa leen cant amel naa leen ngërëm ndax lan mooy dañoo ànd ak ñoom di liggéeyal Sëñ Tuubaa te duñu gàcc duñu tàyyi te duñu deltu gannaaw li ñuy wax daal duñu dëpp duñu daay tey murit ci loo nekk mu ni jéggulu tuub te bëgg Bàmba waxi nu mag ñi dafay am yoo xam ne toujours am na jeexital yoo xam ne suñ ko seetantalee rek am na lu mu nuy jàngal am na lu mu war a mën a defaat noo ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi su amee lenn lu ci dëng rek da ngeen xam ne sunu matadi la tuub naa tey tuubaale sama mbokki doog yi ci sama ñëpp xanaa ñëpp bëgg rek nag dama ciy dolli mooy waajtaayu màggal dëgg mooy nii waajtaayu màggal mooy nii di ko ubbee di ko tëjee mooy nii nga def yaa si nga mën a sax ndax mbir ci li ma teg laay wax ne mbir boo koy wax nit te bëgg mu sawaroon na ci sax waaye bu gën caa sawar gën koo sax ñamal ko boo ñemee ba mu mos boo ne ko nangam mu bëggaat dana jaar fa nga wax ba fuñ ci demati maa ngi lay ñaar gi jëm Sëñ Tuubaa rek lu mel ni moom nañ koy ubbee di ko tëjee ku mel ni Sëñ Omar bi ko teewee tamit lii mu def mu koy def ba di parce que ndax am na donga yi nga xamante ne bii am na loolu la ñuy yëg mën na leen a jële fañ nekkoon yóbbu leen fa donga yi bëgg buñ paree nag ba noppi nag doo ko waxtaan donga bi na ko fii ngay jaar lam mosoon ci tàmbali ma dana tax fii ñu ko wax ne nga ba nga koy jaar fii naa fi gaaw jaar ndax li ma mos kat yaakaar naa bu àggee fay mos fekk ko lu raw lii dëgg mooy waajtaay màggal li ñun ñëpp xam na ñu def ndax màggal boo gis ñu nga wax ci télé sax bala ñu naan nangam jàngkat dina jàng ñu wax histoire kat yi màggal la wax doom ngay wax nangam fu ñu ci demat gi jëm Sëñ Tuubaa rek dañ tàmbalee nii tëji nii buñ paree lu ñu wax doom ngay dañ ko dégg sama yëg dum nañ lépp Moussa loolu yi nga xam ne ñoo jiite wàllu liggéey daa mel ne que ñoom saa su nekk moom lu liggéey bi mel rek mooy kéem seen ki muy tëj suñ ko jox rek noonu la liggéey bi di wax waaw dafa ne doo ngay moom ciment la buñ kii ba tooyal ko ba noppi rek luñ bëgg mën nañ ko cee tabax ndax boo xam ne maanaam boo ko wóoree dina wuy si boo ko laajee dina la jox
boo ko teree dana bàyyi boo ko liggéey dana liggéey moom léegi nag nu mel moom ci sababu doomu aadama mooy maanaam kem say tër maanaam daayira yu bari day dañ koy faral di misaal waaye nañ mel rek la ñuy dox mooy jëwriñ ñi kem lañ joxe noonu la lépp joxe kem fu seen yitte tool fa la yitte doo ngay tool kem fu seen faral tool kem fu seen nangam tool lépp kon tamit maanaam mbir daal secteur yi nga xam ne ñooy nekk ci daal yi yëpp bu si waa yor te woyof si yow rek xamal ni di ci des kon bërëb bu nekk dana misaal ne kat fu lu baax dem ku baax ko fu yóbbu waaye fu lu baax sax ñuy defal ñoo ko bàyyi ci misaal kon waa gox bu nekk dañu xam ne lu ñuy xemmeem fi bërëb seet na bépp am na seen gox boobee maanaam nu melu rek ci ñoom la bi leen tamit ñu koy faral di ko misaal ndax léegi da nga faral di gis mooy rawatee ñi nga xam ne dañuy faral di wax maanaam ci mbooloo muy koy waaraate muy koy def yëf yi doo ngay soññ saa bu kilifa di dugg si ak bu kilifa day génn nañ koy bàyyi xel saa bu kilifa di dugg si nañ ñu tekk bàyyi ko ba mu ñëw ba toog ngay doo kon ni wax seen wax saa bu kilifa dee dem boo ko mënee xëy na boobu budul lu bari la nangam dañ koy teg ndax bu ñu xoolee ci war a fali sax dégg nga ñu keroog ba mbër may waaraate ci jumaa Tuubaa dinaa sëñ Fallu xum sëñ Basiiru dégg nga ñu misaal naan mu dox xut bu ba ngir warmaal ko ba mu toog mu door a baamtu man yéem naa ko kon loolu ñu ñëpp nañ ci bàyyi xel loolu la wuma ko biir jotaay bi waaye jotaay bi bari dama dafa dugg sama xel ma ko misaal saa bu kilifa yi dugg si ku doon misaal nañu tekk bàyyi ko mu ñëw ko toog ngir warmaal ko ba mu dellu toog mu doon li baamtu comme ni ñu ko doon ci jumaa Tuubaa ci sëñ Basiiru bi ñu dugg ci ko dañ Fallu kon loolu moom ñu ngi bàyyi xel léegi tamit lu jëm ci wàllu barab yii fii lu bari xañ na fi été baa ngi tàggoo weer baa ngi dugg si nangam kilifa yi fi nekk dañu xool liy jariñe njariñ loo xam ne kon bu ko dongay jariñoo dafay jël si waat ci liggéey si jëm ko fee doxal wàllu njàng mi dañ ko farataal am na fi ay école yoo xam ne ba gi dem rek jëwun ji am na doo ko si waxtaan ak moom boo demee mën na laa joxub jàngalekat boo xam ne bis yi ngeen bëgg mën naa ñëw fii toog di fi jàngale bu dee wàllu français bi la am na si dongo yoo xam ne jàngale ko maanaam bu lépp sax waaye nit ku ñëw dafa bëgg maanaam lu bees ci misaal bu ko defee lu xool dongo yi xëy nangu nañoo jàng ñu ñëw di leen jàngal ay toogukaay ngi si biir mën nañu wut seen table teg ko fii farataal njàng mi te loolu lépp dafay duggaat ci liggéeyu sëriñ bi ndax liggéey bi kat dañoo xam ne luy dox la kon affaire bricolage moom dañ ko war a jéemal di ko gën a wàññi saa su nekk te dugg ci wàllu njàng mi ñay jàng nasaraan di ko jàng ñay jàng anglais di ko jàng ñay jàng weneen langue di ko jàng nga xam ne tomb boobu lu ko fi tee moo am mooy maanaam kem ñi fi jiite rek fu seen yitte tool ci loolu fi la liggéey bi tool amul njariñ yaa xamul lay njariñ la ñun nag liñ gën a sawar mooy njariñ loo xam ne daal day am symbole léegi wala daal loo xam ne da nga jël dugal ci poos kon nanu xam ne fii nu melul daal ci ñi fi nekk ñoom la waa secteur bu nekk njàng mi ak li ci aju loolu benn tomb la si rek waaye tomb yu bari la kenn ko ne loo xam ne boo ko indee mbooloo mën ko jariñoo ñu nekk seen seen fulal te dongay daara yi gën a boole seen bopp jàpp ne jenn jëmm ji bu wér niñ doonee ay murit ñu ñaan suñu borom murite nag dëgg-dëgg murite ki ñu gën a fonk liggéeyu sëriñ bi branche yooyu day bari na si loo xam ne buñ ko fulaalee dana dem ba jël si waat ci liggéey bi sax nga xam donc moom lu mu am lu nekk yéene na ko liggéey kon nag kilifa yi jiitu ci gox bi nan woomal seen rakk yi fi nekk ak tàmbali ko seen bopp ci lépp loo xam ne laa mën na leen a jariñ te nu bàyyi liñ ko bëgg a def mooy saa su nekk daal li fi nekkam rekk daal kenn du fekk kenn ci néegam wala si nangam wala ki di sax ci mbir mbooloo toog na yëgoog moom ñu lay gëstoo ka la ñu toog ka lay tam-tame yaa naan lii daal war naa cee mën a liggéey sëñ bi xaaral ma exposé ko kon loolu nañ ci bàyyi xam ne baax
waaye man daal sama affaire yi baax ah kon lépp léegi tubaab yéen loolu du liggéey daayira bi lu mënul amul waaye mi ngi aju suul ni que lii dafa aay wala dafa wala dafa araam ak beneen secteur bu nekk fan yii yore ay ginaar boo demee yar nañ nangami junni ginaar tàmbali ko démb tàmbali ko tey fan yii bayab ceeb te mënut am na ñoo xam ne nga fay bayab ceeb ngir waajale ko liggéeyu sëriñ beneen bërëb sàngam beneen bërëb sàngam beneen bërëb sàngam noonu kon tamit ñi nga xamante ni baa ñoo jiite liggéey bi nañuy xool saa su nekk liggéey bi lu si war a am lu si war a dolliku fu jamono toll nangam ak nangam ñu jiitu xotti secteur bu nekk ñu wutal ko ña ca nekk ca dinam na mbooloo saa buñ nekkee déglu waxtaan ba jóge nanuy bàyyi xel leen muñ aslëf muñ la aslëf yow miy waxe nga kam fi sa xalaat toolu alhamdulilah waaye tamit bul bañ ko la corriger ndax ba tey lépp ci liggéey bi la bokk li ngay wax daal tànnal wax ni bi gën a rafet nga misaal ko ñi koy jéggi tamit tànn jigéen bu gën a rafet misaal ko jëwri misaal na ko sax ci biir liggéey bu nit juumee nga xam ne kat ak yi kat daa juumaa du woon yéen yëpp waaye kii wax tam ba jëppante la ci biir wax tamit bu mu la naqar xamal ne danañ la kat ni nga wax sax baax na waaye ñi mu gën a murite rek muñ aslëf muñ la aslëf nani moytu cib jataay manum lëmm liggéey bi dee dox nañ ko par secteur ah waa audiovisuel ñi ngi nii waa xasida yaa nga ne waa seen xidma nangam ak nangam nga gis koo xam ne mën na laa sax mag attaas liñ naan mbooloo kat ñëpp xam ne mun ñoo ndax sëñ Ibrahima Diarra ko sax jiitu nga ci kanam bokkul waaye bu nee diw yow yaa jëri nangam mun la diwa bàyyi diw ba di ma def nangam wala di ma la wax nangam kooku waxula ko liggéey bala ko sant ngay jaay naa manum lëmm man ñi may wax nangam man en tant que man mu toll ni man ñu may digal a tere lànk su boobaa nga xam ni ba suñ tubaab ko def makaarimal axlaax lu nuy wax la waaye lu jafe na ni moytoo rëy bokk na ci nekk ci mbooloo man daal maa ngi ci biir mbooloo mi man daal li ma sentir laay def waaye digal ak tere man tënkuma ci man moom kenn ma digal kenn ma tere na la wër ko bi jëpp defe lépp yàqu dañ doon ay saxaar nangoo lonkante xëy na kenn ku am capacité diri saxaar bi bopp ba xëy na ma ko waaye sëriñ bi moom wala maam Cheikh Rafal mi xam fu la gis la dana ñëw moom lonk saxaar bi yóbbu leen waaye nag ñun suñu biir dañuy gën a rafetal bu jëwri ñuy joxee ndigal ne sax su màggal gi ne mooy 30 euros mooy tàmbali bi diine l'islam nattuñu ko ci nepp doole gën a am kartan ñu jëriñ ci lu téeméer rakka par bis suñu borom dafa xool ci ñi gën a lompañ mu natt ko ca waaye nag naa fi laa fi nag bismillah naaf faral di dégg ci suñuy jataay te ñi ngay gis rek te ñi mu jaral rek ngay gis te li fi nekk bari na li ngeen am bu leen koy xas bu leen koy tuutal gëm leen li ngeen am te soññu leen ñu liggéey ci liggéey bi waaye am li nga am ba pare di ko xas bu yàggee du jariñ ay nit bu nekkee li nga am ñu rek nekkuñu ci dëkk bi ñu rek nekkuñu parmi te foo woote benn image ngay gis kon ñi fi nekk dina leen soññ ci li nga xamee ni donte buñu dee juum sax da leen woo ndax suñu taal bi dafa wax ni doomu aadama bu fekkee da ngaa xam ayibam di ko wax ci mbooloo da nga ko bëgg a leer mais fekkee yàlla suñu borom moo ko dindil na da ko bëgg a dimbali kon dafa am loo xam ne dañ koy faral di bàyyi xel ñi nga xamee ni ñoom ñoo la jaral nekk fii boo fi xoolee ñu jógee arena sax ñoo nekk inka te li nekk inka du jeex waaye jaral la mbir mi nag ñi mu jaral bu leen yónnee waa inka bu dajaloon am 150 euros xamal ni ñoo fi ne loolu laa bëgg ñu def ko ci bopp yi te bañ a def ay turu inka ak ay mbooloo fii dafa am jaral ñi mu jaral nag ñoo fiy ñëw mbir mi nag dafa am lu ci ne mooy li ñuy def tàmbali li ñu war a wax mooy nañ dugg ci liggéey bi liggéey bi nag buñ ciy dugg nii lañ ciy duggee nan lañ ciy tàmbalee ñi nga xamee ni ñoom la jaral ñu engagé ñu commencé dox ci liggéey bi bu dee ñett nit sax yu fi toog di mbooloo di waxtaan di wax jëm ci loolu du dëgg waaye fii dama leen di boo déggee sànq moo xam ne ni leen di sat fi nekk ku ci boole sa bopp yaa ngi ci biir ku ci bokkul ku ci duggul sa bopp nekkoo ci foofu lañ toll léegi nag leneen li ci des ñu ngi koy tuub te di ko jéggul li nga xamee nag moom lañ war a doxal mooy yéen ñi nga xamee ni aw tur la muy arena bu leen fàtte ni jënd leen ci suñu xol yi te ne yéen jàpp nañ ci yéen ci suñu biir ndax bu ñu wootee yéen la ñuy gis ñun ñii nag ñoo fi ne ñi ngeen di gis ñoo fi ne
liñ leen di jox ñii ñoo fi ne kër sëñ Tuubaa gi ñoo fi ne li ma bëgg nag ñu bàyyi ci xel su ma yoree cikk nañ ma woo ci di ma dimbali waaye mbooloo mi fii bari na loo xam ne buñ koy wax ci liggéey bi lay bokk ci biir liggéey bi nag mën naa am jataay bi day xat te boo bàyyee nit comme da ngay gis ku mel ni Amadou Diop nit di génn bu génnee damay wax ak moom li tax may wax ak moom am na sang yu fi nekk loolu lañ ma jox waaw loo fi baax loolu dafa bokk ci liggéey ndax bu leen bàyyee ñu dem ñun war a yiwi du leen yiwi te yooyu yëpp dafa nekk ay xeetu liggéey kon nag li ma leen di misaal mooy ñii ñoo fi ne ñii fi ne nag ñooy doxal liggéey bi li nga xamee nag moom lañ bëgg ngeen ñaanal ñu mbooloo bi nga xam ne dañoo nekk ci kër yi te tàngal bi saf bi ñu saf ñun ba ñu màcc ko ba mu jaral ñu buy taw ñu ñëw ñu xam ko donte buñ ko xamee sax dañ naa ah sëñ Cheikh de moo leen jiite bëgg a indi démb sëñ Cheikh ñoruñu mooy li nga wax léegi rek te bu doomu aadama nit day sikk dem ba ci biir suñu borom defal ko ay taw waaw mais da ngay gis benn mbir rek ñu ni nit ku ko jiite doo nga la ci dul neex moo tax doo ca bokk sax ba boo sañoon doo ca waroon joxe 2 euros doo ko ca def pour bëgg loolu la sooje waaye nag yéen ñii fi ne xam leen ni yéen a fi ne sooy sëñ Tuubaa ñu dox jëm ci ku ci nekk tàmbali bu samedi bii di ñëw ku ci nekk boo li nga am na nga ko indi ñu bind ko ñu tàmbali suñu liggéey waaw buñu demee nag ba war a jóg dinañ def lañ daa def dugg ci kër yi luñ la jox ñu indi ko koo ci laaj mun la joxe naa ko marché nga ba ko te bu ci yëg sa bopp xamal ne daa am looy liggéeyal te la yónni dalaa yabal rek buñ lay jox ak buñ la du jox nag sa yoon nekku ca lañ la jox indi ko buñ la joxul it nga ñëw ca bañ ca amee loolu daal mooy liggéey bi ñu tàmbali dox jëm ca loola lépp loo xamee nag wax nañ ko te bokku ci ñu ngi koy tuub di ko tuubal ñëpp te leen xamal ne ñun yéen rek lañ am nag jërëjëf sëñ bu soññee bi weesoo rek pour muy bañ a gudd ndaxte maanaam ñàkk yi gudd googu tamit dana sawarlu nit ñi ndax ñaari bu guddee guddaat rek kii bëgg a ñëw sax danaan ah man daal su ma àggee te mu guddee fa naa wax naa kon nañu tàmm nit ñi ñoo xam ne si ne day gàtt te am solo xam ne si ne dañuy gaaw te pas duñ ko patam-patame sax moom ndax liggéey suñ tuwaay moom fas ñu ko yéenee patam-patame waaye nag muy lu gàtt te am solo nit ñi delluwaat seen liggéey maraat ko ba nga xam ne si ne boo leen woowaatee danañ sawar a ñëw yàkkam di waate yaakaar naa kon mën na noo ñaan insha allah altine Palma dinaa woo jëwén bi Palma leeral leen ko bu ngeen mënee ñëw fa naa xam ne bu ngeen mën ñëw nekkal nañ ne ay xalaatu ay caravane ak ay nangat dëkk yi yëpp dañ faa war a dem parce que am na ci ñoo xam ne si ne maanaam daal muy loo xam ne daal tey dafa ubbi ko na ci kenn ku nekk xalaat bu ñu duggee ba ci biir nag ñuy woote réunion waajal màggal na nuñ koy def xam ne si ne buñ duggee ci biir doon wax léegi pour mu woo waa dëkk bi bu fekkee ne jar na ko bu ngeen wootee ne bis sàngam bëgg nañ ngeen teew si ñu xool ne bis boobu ñun amuñu ñu mën a kii benn sant ba ko defee ñu mbooloo dañ dugaat rek ñu waat ànd ak yéen ci loolu ndax ñu ci ñor rek mooy ñëpp maanaam ñëpp gën a déggoo rek ñëpp mën a ubbi buntu yi daal nga xam ne maanaam daanaka aw waar la boo xam ne kenn ku nekk mën na si teel a bay lu bëri rek yàlla tey ñaan yàlla suñu borom dimbal balaa ñoo ñaan rek daal ma ci bëgg a kii rek liggéeyu Xelcom bi le 29 la maa ngi sàkku nag képp ku nekk fii loo ci am nga jox na ko xeebuñu dara ñu jox ko suñu Abdou bi yónnee ko suñu blaat bi suñu waa Sadio ndox la